salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi fii tey ñu ngi jógee Ziguinchor di ñibbi Dakar jaar par kii bato bi lañ jël quoi mooy Aline Sitoé waaw Aline Sitoé Diatta lañ jël mooy ferry bi Aline Sitoé Diatta actuellement dañu def escale Carabana ça permet yenn clients yi dugg après ñu continuer quoi donc. Ce qui veut dire que gars yi dañu war a def destination Sénégal quoi en fait waaw côté tourisme sénégalais yi war nañ def le tour ba gën a promouvoir Sénégal ba dëkk xalaat quoi donc c'est très important donc comme en tant que sénégalais en tant que citoyen sénégalais bon je me suis dit que il fallait que ma def benn vidéo def si benn reportage bu ndaw xam nga pour inciter suñu mbokk sénégalais yi ñuy partager xam nga la nature xam nga les belles choses les bels endroits au Sénégal comme ça promouvoir gan yëpp dañuy bëgg a ñëw fii quoi te gan bu ñëw Sénégal dina ñëw découvrir Casamance découvrir les îles du Sine Saloum xam nga découvrir le Ferry xam nga découvrir Fouta te ñun en tant qu'électricien comme on voyage un peu partout au Sénégal yoon na tamit promouvoir la destination Sénégal quoi ayca. Gaal seen suñu réew nañ ko bokk teewal suñu suuf la ñu am nañ ko ànd dooleel bu ñu def li ñu war kan moo ñu koy defal bu ñu delloo ginnaaw ni la ñu ñëpp xoolee from the old to the new feel the feet running hip hop MCs keep the shit growing feel the heat running feel the heat running feel the beat running feel the heat running. Rectifions l'hymne. Tout est car tout était. Pas besoin de gouvernement qui nous ment. Même au fin fond de ce chaos. Juste cette poussière de paix et aller de l'avant. Au pays. Au pays, mon pays. Obéis ton pays.